xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Major Kandji di ako personnalité politique waaye tamit nekk akub ancien gendarme à la retraite bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba ko akub commerçant porté woon plainte jëmale ko ci akub escroquerie ci benn terrain bi nga xam ne 28 millions de francs CFA la doon jar. kookee ginnaaw bañ ko tegee loxo ci mbir moomee démb daal dinañ koy may akub liberté provisoire lu sabab nag kookee di Major Kandji ñu daal di koy may akub liberté provisoire moom mooy que ne kii di Major Kandji démb dafa daal di dugal akub garantie de cautionnement bu toll ci 13 millions de francs CFA bi nga xam ne akub otoom la daal di joxe ngir mu daal di koy représenté ci coowal escroquerie boobee nga xam ne dafa daal di toll ci 28 millions de francs CFA. ci fàttali rek ci coowal escroquerie boobee daal di toll ci 28 millions de francs CFA kii di Major Kandji jotoon na cee remboursé commerçant bi lu tolloo 15 millions de francs CFA. donc 13 millions moom moo ci desoon na te li ni mel moom moo sababoon na commerçant bi porté woon plainte ñu daal di réactiver dossier boobee ba li ni mel sababoon ñu mujjoon a teg loxo kookee di Major Kandji. donc sëgëm nag kookee di Major Kandji dugal na caution boobee daal di toll ak 13 millions de francs CFA li ni mel moom moo sabab ñu daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi ñu daal di koy placer sous contrôle judiciaire waaye tamit ginnaaw kii di Major Kandji keneen ki nga xam ne yoonu réewu Sénégal tegoon na ko loxo ba noppi daal di koy bàyyi mu dem daal di ñibbi du kenn ku dut Adama Fall mi nga xam ne ginnaaw ba akub sénégalais di doon amal akub transfert Wave dafa juumoon daal di jël 70 000 francs daal di koy dugalal kookee di Adama Fall waaye nag ci cooloolee kookee di Adama Fall ginnaaw ba mu dégganteeg borom dépôt Wave boobee toll ci 70 000 francs dafa bañoon rek ne dootu ko delloo xaalisam ba noppi daal di bloqué numéro boobee ngir bañ koo delloo 70 000 francs yi li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Adama Fall ñu tegoon ko loxo ci réewu Sénégal. kookee di Adama Fall tamit démb ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog juge bi dafa taxawoon daal di jégalu daal di xamal juge yi que ne xaalis boobee moom moo ko jëloon lekk na ko te amut woon lu mu ko fayee te li ni mel moom moo sababoon mu fayoon téléphone am donc moo ngi doon jégalu di jégalu ñëpp jëmale ko ci ñaawteef boobee mu amaloon li ni mel nag moom moo sababoon kookee di Adama Fall démb ñu bàyyi woon ko tamit daal di ko may akub liberté provisoire mu dem daal di ñibbi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.